إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله jërëjëf Cheikh Ndiour yàlla na xam-xam bi yokku yàlla na xaal bi yokku ñu ngi sant Serigne Seet Diagne ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni moom la sànni kon li nga xamante ni moom la ñuy def mooy jox kàddu gi Cheikh Ibrahima Cissé mu doonoon ki nga xamante ni ci seexi Cheikh Moussa yi mag yi la bokk ñu fas yéene mu waxtaanal ñu ci dundu Cheikh Moussa kan mooy Cheikh Moussa ak lan moo doon dundam ak lan la doon def ci jaam ñi ci jamono loolu la ñu fas yéene Cheikh Ibrahima Cissé waxtaanal ci bisimilah. Cheikh Ibrahima. doonoon na ci Cheikh Moussa koo xam ne baax na doonoon na ci koo xam ne doonoon na ci Cheikh Moussa koo xam ne kenn la woon ci Cheikh Moussa bi nga gisee sëriñ mi nekk ci ay mbiram toog na ba mu yàgg mu xoolu ko mu ñëw mu ne ko Ibrahima mu ne ko Ibrahima mu ne ko Ibrahima duuma ku ñuy toxal mu ne ko dégg nañ ko sëriñ bi mu taw bu yàgg mu ne ko Ibrahima su ma fi jógee ëllëg nag ma taxawee sëriñ bi loolu de yàlla na yéex waaw su ma fi jógee nag ma taxawee dem ba mu yàgg mu ne ko Ibrahima mu ne ko gis nga fële su ma fi jógee ëllëg nañ ma def fa fële loola dox nañ ci ab diir Ibrahima saxoon rek su toogee ba jëmmi jamono rek mu waxu ñëw siyaari si sëriñ bi ba benn bés bi yàlla dogal mu namm koo def di bisub altine Ibrahima xëyee kat baabu kumba ñëw yendu si ci kër gi siyaare si ku tedd ki seen doog moom ñuy waxtaan boo ngoon waxtu wi la ci tàkkusaan ne ko sëriñ bi man de su ne damaa bëggoon a ñëw dellu kër waaye nag ma dema tàggoo ji ci biir dëkk bi mu ne ko demal te dikk Ibrahima dem ca dëkk ba tàggoo ji mu war a dem yëpp mu dem fa dellu saa bi mu dellu saa fekk sëriñ bi nekkaat ci yaramam yi dellu ca nam daan def rek wala yaram bi day dem ak dikk rek Ibrahima daal naa comme man damaa bëggoon a dem Dakar nee naa dem siyaare bi dikk siyaare xendoog sama sëriñ ba waxtu wi la tàggoo bëgg a dem yaramam dikkaat naa toogaat ba mu dar rek su dalee ma door a dem xam ne fii bàyyi mu ne ca loola rek Ibrahima nga toog ne ca loola rek ba 9h30 rek mu def la ko soob kooku mooy Cheikh Ibrahima Cissé fekk Baabu Kumba bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل في كل جهات من الأرض إماد الدين وصينه بجواهر العلم الأدني وأقواه بأساسة الحق وزرعه ليسحر دينه على سلاء الخلائق ويسيد على الكافرين قسارة والصلاة والسلام
ala man qaala sawiru xulamaa ummati fa innahu yasidukumul baraka. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ma wax leen ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def ci goxi adduna bi fu nekk mu def fa kenul diina rafetalee ko nag ab xam-xam baa moom sariya la ak aqiiqa. loola mu def ko ngir pertaak yéefar yi, def ko itam mu di taar ci jullit yi. kookule xiiwalam ak muccam yal na nekk ci ki nga xam ne moo wax ne dee leen nemmeeku borom xam-xami suma xeet yi ndaxte loolu day dolli barke. looloo ñu indi fii. suma waxtaan nag duy bari lu gàtt rekk lay doon ndaxte xam-xam bi bariwul. te it nag yàgg naa leen a wax ne suñu dajee xaj na nit ñi li ñuy xaar te di ko déglu moo di waxtaan ci baatu laa ilaha illallah. ma di leen wax ne man fuñ dajee su may kaddu li may sànni ci Cheikh Moussa rekk lay dalee ci lay yem. man ma wax mooy kan ak nu mu mel ak dundam ak lim def ci ñun lott naa ci li ma ci mën a andi lu tuuti la ci nim mel. li ma ci mën a andi lu tuuti la ci li ma ci xam. li ma ci xam maanaam lu tuuti la ci nim mel. te li ma ci xam itam li ma ci mën a andi ci bett gu mel nii ngeen ma bett lu tuuti la ci li ma ci xam. wante ñu wax leen ne Cheikh Moussa moomu mooy ku bëggoon doomu aadama yi, ku leen bëggaloon ak texe, ku laawoon biir, ku amoon yërmande, ku seddoon ak ker, ku yaatu woon mbagg. Cheikh Moussa moomu ngeen wax te di ma ci laaj li ma ci xam, wax naa ne ku sedd ker bi mu fi bàyyeekoo jooyi xol moom gaa doon naa ko def, waaye jooyi rongoñ am naa ñetti fan door di ko def. lu ma ko taxoon a def mooy keram gu sedd googu ma wax, ndax dama ñëw toog ci biir néegam. sëriñ bi dafa defoon koo xam ne ñenn nit ñi nga xam ne ñu laa biir ñu woyof dañu daan bari ci keram. xam na suñuy dëkkandoor yu dëkk ci dëkk yi ñu wër amoon na ci ñoo xam ne dañu daan xëy ñëw toog ndékke jot ñu jox leen ndékki, jox leen ataaya, jox leen fi añ, jox leen reer, jox leen xaalis ñu dem ñibbi. te loolu bu koy def bànneex lay doon ci moom, dafay neex ci moom. amoon na ci biir dëkk bi am fi kenn koo xam ne keroog ñetteeli fan ba ku woyof la. dama ñëw toog ba mu yàgg rek mu daal di ne koyof daal di ñëw toog ci sama wet rek sama rongo ñuy tuuru. ma gis ne ñii nañu daan dundee ci keroog Cheikh Moussa ñi dee am naa ci ñoom yërmande. keroog laa ko jooy rongoñ. Cheikh Moussa mooy kan? moo doon ko am yërmande te itam yërmande nitu yàlla mooy jéem loo man ci yóbbu jaam yàlla yi aljanna. loolu moo doon xëyam, moo doon ngontam, moo doon guddim, moo doon bëccëgam. ma wax ne mas naa xar ñëw toog ci kanamam mu ne ma
Ibrahima jaami yàlla yi nañu yëg wéetug yàlla gi ma ne ko sëriñ bi yàlla biir sëriñ bi yow da nga ñoo bëgg lool mu ne ma man nag du yéen ñii laa bëgg li ma def ci yéen laa bëgg te booba def na ci ñun loo xam ne ku ko def ci barab da nga ko bëgg aw walis boo fa dencee ay millions ci àdduna walis woowa jamono ju nekk nga di ko bàyyi xel li mu defoon ci ñun moo gën loola ma ne ko sëriñ bi dangaa bëgg jaam yàlla yëpp dem aljanna nitu yàlla foo ko gis dafay dend ak ku koy laaj mu di ko tontu waaye nag moom moo lay jox laaj gi moo la koy sant ne man de ku ne xam na ne du bàkku wante mosuñu maa bàkkee ak cëpp ma ne ko sëriñ bi dangaa bëgg doo jaam yàlla yëpp dem aljanna mu ne ma loolu laa bëgg ma ne ko waaye sëñ bi suñ borom dafa bind ñaari kër suñ borom dafa bind sawara bind aljanna te kenn ku ci nekk daf la dig fees nga bëgg jaam yàlla yëpp dugg aljanna mu ne ma Ibrahima xanaa xamula ne suñ borom bu ko neexoon jaam yàlla yëpp mu dugal leen aljanna safara mu jël benn jëmm rek teg ko ca mu fees dell lam ko waxoon daal di am lam ko digoon daal di am ma ne ko waxuloo ko yàlla moo ko wax te loolu yàgg naa koo wax ak moom ndax xalim talaati xal min masidin loolu rek nga ñu firi bu keroogee sunu borom ci def ak lu ko soob dana jox safara ba mu bari lool mu wëlbati ko laaj ko ne ko ndax safara ndax fees nga safara ne ko ndax ndollan am na xalim talati ndax fees nga safara dana ko tontu ne ko xal min masidin ndax ndollan am na su ko defee dana ko dolliwaat dellu ko laajaat ndax fees nga mu delli na ko ndax ndollan am na dana ko dolliwaat ca ñetteeli yoon ba sunu borom nu muy def jël ndëggum lu màgg loolu teg ko safara mu fees del booy pot pot yi ba dootu am fu mu def la ca des mu yóbbu aljana ma ne ko loolu rek nga wax jëm jooja muy wax loolu la te Cheikh Moussa waxam lépp loolu la dama leen di andil ay kàddum benn par benn benn ngoog loolu mooy yéene jaamu yàlla yi bëgg jaamu yàlla yi yëpp dem aljanna sun borom bu dee fa benn jëmm bu ko neexee mu diw xeer mu teg ko safara mu fees wax yàlla du dëñ te jaamu yàlla ji dem aljanna loolu la mas di jéem ba mu fi ganee adduna ba bi mu fi bàyyee ko ma wax ne ku laa biir la ndax daanañu xamal nan lañ koy defee maa ngi waxtaan ak benn taalibeem léegi di ko wax ne ko jaami yàlla yi su ngeen leen yéenee li Cheikh bi daan joxe da ngeen di laa biir da ngeen di lewet da ngeen di maslaaha nit ki soo ko fekkee ca la mu am koo gis bëgg na lu gën la mu amoon la mu am kenn ku ne bëgg na ko waaye soo ñëwee ci nit li ko yor nii baaxut mu ne la bëgguma li nga am dootu jël de baleen fii dalee li nga xamee du dara borom bëggatut ci li nga xam dara waaye nag kenn koo wan ba wan ko lu gën lim am mu daal koy bëgg rek ku ne bëgg na lu gën la nga am wax naa ci léegi booba la idée fanaa ci sa kanam la mu ko ma ne yaa ayyuhal lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aliim wa mina naasi man yaquulu aamanaa billaahi yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum ma la foofu la ñeenti xeeti jaam yi yëpp yàlla yëpp a nga kéeféer baa nga fa naafiq baa nga fa ci julli di xoor di natt muuram koor di génne mbay mi xasaka te xamul yàlla nga fa ki xam ci gëm xam mën a xamle nga fa waaw maanaam ci gëm xam mën a xamle nag kenn tax koo ñëw ci xaaj yi ku dul ki nga xam ne gëm na te xam kookit bu ca dikkee daf ko naan li nga ne baax na lool mooy li nga santaane léegi looloo tax comme ni ma leen ko waxee woon léegi li ci waay di wax bu ma yegsee fu ma war a tontu rek dinaa ko dëgg la jërëjëf dégg nga kooku bu dikkee du leen ne li ngeen ne baaxut daf leen ne li ngeen ne de baax na lool waaye doyut aha doy baatu doy góogale dong
dana tax sax dana indi coow loo xam ne tubar fa kal kon boo dikkee ne nit ki li nga nekk baaxul kaa ma joxe li ma yor mu ne li nga nekk soxla wu waaw noonu la dégg na loolu laa ko waxee léegi ma ne cheikh bi da daan wax bu ñu masaa agsi ci fu mel noonu somb la ñuy andil wax na ko ay yoon netti li somb diggante Maba Jaxu ak Buur Siin sëriñ bi wax na ko lu bari te nam ko daan waxee daf daan wax ne Maba Jaxu fi mu toll woon ci lislaam foofa la Buur Siin toll woon ca la mu nekk kon suñ ñëwee ne ko da nga wax laa ilaha illallah wala ma ree la mu ne reyantee de am de waaye du ko wax waaye suñ ñëwoon nag xamal ko laa ilaha illallah di ko ca nax di ko wan ba mu wóor ko ne moo gën li mu am kon waxtaan dana fa man dale loolu mooy soo leen demee ci nit ñi baaxalal leen li ñu am te wan leen li ngeen am moo gën lu keneen am Cheikh Moussa li mu leen jox moo gën leneen lu dul moom ma wax ne ci dundub sëriñ bi ak bëggam nit ñi mas na ñu def benn gàmmu fële ca wetu penc ma lañ ko daan defee ca wetu xabru Mamoor sëriñ bi ñuy siikar xale yi dóoru comme nii ñu ko doon defee léegi ba mu yàgg mu tërëfee ci kër gi wut si tànt bi dal di egsi ne Mbay Sekk jox ma micro bi mu jox ko mu ne ko dama bëgg ngeen mu ne mbooloo mi dama bëgg ngeen bàyyi dóoru bi ngeen wàññi dóoru bi ngeen wàññi la wax juum naa ngeen wàññi dóoru bi waxuma nag ngeen baxi ko waaye dama bëgg ngeen wàññi dóoru bi mënatumaa toog ca kër ga suma xol baa ngi métti am naa yërmande ci yéen dama bëgg ngeen wàññi ko dal di ne waxuma leen ngeen ba ko yoonu murit ngeen déglu lu bu baax li may wax nii li tax ma di ko wax mooy murit yi nga xam ne dañu yaakaar ne Cheikh Moussa dafa am dara lum soppi wala lu mu kontor ci yoonu murit lii may wax ay kàddum la yoo xam ne moo ko wax mu wax ne yoonu murit fekkuma ci dara lu may soppi ndax lii ngeen di def mbirum murit la ndamal murit la dama bëgg ngeen wàññi ko ma ne xanaa dóoru ku ko soppi wut ci yoonu murit ñu yaakaar ne yoonu murit dafa am loo ciy contre juum nañu dama bëgg nit ñi xam ne Cheikh Moussa wallahi mujaddid la woon ci yoonu murit ni Serigne Touba nekkee woon mujaddid ci l'islam Cheikh Moussa daf doon beesal yoonu murit ni Serigne Touba doon beesalee l'islam loolu laa bëgg a wax mu wax ne Mbay Sekk waxal ñii ne leen ñu wàññi dóoru bi waxuma ñu bàyyi ko lii mbiram murit la ndamal murit la ne wërëñ ne mu ngay dem Mbay Sekk ne ko tëpp ne ko sëriñ bi xetti lil jaami yàlla yi soxla nañ ko jaami yàlla yi sonn nañ dama bëgg nga dimbale leen juboo nga ak sa borom soo waxee yàlla def xetti li leen boobu yàgg na de mu ne ko Mbay Sekk jaami yàlla yi nañ ma nangul li ma leen sant li ma leen di woo fi ma leen di woo nañ ma fi aysi ma warlul leen tiraanga te du doon man ne mu ngay dem ma ne ko tipp ne ko waxuloo ko suñu borom moo ko wax loo wax alquran la yaaram borom baax la yaaram be rijal la njàmm borom daaru la yaaram be rijal la njàmm borom daaru la yaakaari jaami la am nga laara am nga mbaax yaaram am nga ilaari leer jugindo yaaram bi am nga laara am nga mbaax yaaram am nga ilaari leer jugindo may nga nu laara may nga nu mbaax yaaram may nga nu laada tul na nga la ilaha illallah borom daaru la ilaha
ma ne ko sëriñ bi waxuloo ko yàlla moo ko wax kalimatun tayiba ka sajaratin tayiba loolu rek la ñu doon baamul de asluha saabitun wa farwa fi samaay ah loola moom la sëriñ bi doon baam yàlla wax ne baat boobu te moo de laa ilaha illallah moom la suñ borom di wax naan baat bu teey bu sell boobu mu ngi mel ni garab gu sell gu teey gu neex gu ñor tooti ukulaha min kulli hiin bi isni rabbi jooja nga xam ne moo ci topp ma ne moo de li mu wax ne na ma jaam yàlla yi nangul li ma leen sant ma warlul leen tiraanga weesuwut foo toog garab gu neex gu teey gu ñor gu meññ goo mën da jeexal te soxla ko foo toll mu fekk la fa garab goo xam ne foo toll bànqaas wër fekk la fa loolu mooy laa ilaha illallah ma ne ko waxuloo ko alquran la te lu mu mas a wax noonu la mel ma ne sëriñ bi mooy koo xam ne mooy kan Cheikh Moussa moo de ki nga xam ne mas da nax kenn wax naa ne mas da xool gis taalibe yu bari te waxut ne yéen ñii maa ngi leen di sant ngeen jaamu yàlla da leen yëgal ne su yawmal qiyaamee man jàmme suma jaamu yàlla gi dëgguma ko kenn dama koo soxla yawmal qiyaam mu ne yawmal qiyaam kenn ku ne la nga fa yóbbu soxla nga ko mu ne barigo bu taxaw la de nii la ko daan waxee ay kàddum rek moom laa leen di wax di leen ko firil mu ne yawmal qiyaam gaa ñu jëm bis penc boobu ñu jëm mu ne barigo bu taxaw la mul kenn ku mas a bari gerte ba geesu mbooloo mi peese sa gerte ñu fay la nga geesu mbooloo mi ne topp leen ma pour nga jox leen kenn ku ne la nga peese ji soxla nga ko kon nag li ma leen ameel mooy xamal leen yàlla xamal leen nu ngeen di jaamoo yàlla ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla bu yomal xiyaamee kenn di soxlaal kenn dara waaw nii la ko daan waxee masta nax kenn ma ne kii mooy Serigne Moussa xaw ma de kan waaye ñun ñii ànd ak moom de kenn du ko poñe yomal xiyaam mukk laa dund ndaxul kenn Serigne Moussa mooy kan Serigne Touba dafa wax ne dafa waxoon ne suñ demee ba ci kanam yéen ñi ànd ak man seen ak jaamu yàlla na ci ak cant ëpp dama mas a dikk nuyu ko dikk jox ko loxo ñaar laa fi fekk Cheikh Moussa Touré Cheikh Babacar Seck ma ñëw jox ko loxo mu ne tikk suma loxo bi ne ma Ibrahima baleen ñaan waa ji Ibrahima baleen ñaan waa ji Ibrahima baleen ñaan ba muy ñetti yoon ma ne ko sang bi ma kon nu ñuy def mu ne ma Ibrahima ndollan ci lu ko yàlla digee ma ne ko wala in sakartum la asidanakum yàlla de ba mu waxee ne nañ ko ñaan may ñu dafa waxoon ne ngeen sant ma dolli leen mu ne ma Ibrahima non mu daldi ne suma loxo bi mu téye woon mu bàyyi ko ne nii Moussa Touré ne ko Moussa Touré yàlla mayut la Moussa ne ko ah kay mu ne ko Mbay Sekk yàlla mayut la Mbay Sekk ne ko ah kay mu ne ma Ibrahima ndollan laaj leen ko fi ko yàlla digee sant yàlla moo leen war kenn ku ne wóor na ko ci boppam ne yàlla jox na ko ndollan la soxla wóor na leen yéen ñi kenn ku ne am na lu la yàlla jox loo xam ne ndollan rek nga ci soxla kon dee leen sant yàlla Cheikh Moussa mooy kan mooy ku laabiir mooy ku bëgg doomu aadama yi bëggoon addina bii ñu di fi am tiraanga suñ dee dugg aljanna ci la mas di woote moo tax loolu kii wax léegi ba ma ko léebee yàgg na ndax dama ñëw nuyu ko mu ne tikk suma loxo bi ne ma Ibrahima de soxla naa sa ñaan keroog moom yàlla xam na ne jooy naa Ibrahima soxla naa sa ñaan dal na ma Ibrahima soxla naa sa ñaan ma ne ko cheikh bi kon de danga ko am fekk taalibe yaa ngi ci tànt bi ci biti ma génn ne leen maa ngi leen di jox dog
yéen ñëpp na ngeen ma may liggéey dal di joxe keroog dog bu ma joxe yaa allahu almahmudu fi kulli fi ali yi 2 téeméeri yoon dañuy wax ne malade boo ko ñaanal yàlla mën na koo saafara bu fekkoon ni jàngoroom dafa të docteur yëpp loolu mën na koo saafara ma joxe dog boobu dem Dakar joxe naa ko ca daayira ba yaakaar ne ndax ñaan googu feebaram bi lay ñaan lu mu wér loolu kaddu yooyu maa ngi ko door a dégg keroog bi ma ko taxawee ñaanal ko ba pare laa ñëw toog suma xel mi daj ne ndaxam julleeg niw de ñaan dong la man de ndeke seex bi lam doon wax waaye nag la Ahmad Jaw Faxa daan wax ci Serigne Touba jeeñ naa ko lu mu bëgg mu am Ahmad Jaw Faxa daf ne Serigne Touba lu mu bëgg mu am mu ne Serigne Touba dafa ma sa ñëw ci bayal bi ne ma Ahmad Jaw dal di yor benn ngaru ne ma Ahmad Jaw lii lum do ma téye ko ne ko Mbàkke xanaa këyit la xam naa mbind la mu ne ko waaw mbind la de waaye dama bëgg nga sottil ma ko mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko dama bëgg nga sottil ma ko waaye kat bu ci sa bët dal mu ne ma ne ko waaw Mbàkke waaye bindal ma mbind mi te bu ci sa bët tegu xam ngeen ne kuñ ko wax nga ne waaw it manoo ko keneen manu ko waaye Ahmad Jaw Faxa mu ne Serigne Touba lu mu bëgg mu am ma ne ko waaw Mbàkke daal di jël kayit yi dem jël sumay kayit jël suma daa ak suma xalimba dikk di bind xooluma sax na may bindee te ba ma noppee ba ma demee jox ko ba def ma ne xàkkataam mu wóor ma ne noonu la ma ne Cheikh Moussa itam keroog damaa wax ne sëriñ bi wàll na ko waaw wàll na ko lu mu bëgg mu am nañ am Pastef Serigne Touba lu mu bëgg mu am su la bëggee may ndam daf lay sant loo manut keneen manu ko nga am Pastef ak gëm ak góorgóorlu fas yéene def ko mu jiitu la ca defal la ko ba noppi may la bàq la loolu rek a ñu war nañ am Pastef lépp luñ bëgg a def lu sëriñ bi bëgg nañ ko fasoo te xam ne moos danañ ko man du ñun mooma maa ngi leen di nuyu te di leen balu ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu baal leen ma ak waaw ñi ñoo di waa Mudaay ànd ak Cheikh Souley ñaan bi nga xamante ni Cheikh Moussa bu mag la woon ñu ngi noonu
baal leen ma Allah